بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته وأزواجه وذريته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen taalibe borom yaari leer yi Sidina Ousmane Noureyni ci turu Cheikh Mouhamadul Hafiz di Mouhamadul Kara Ousmane Noureyni ñu tuddee ko Cheikh Modou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla sëñ Tuubaa tuddee ko boppam tuddee ko tur wi naan Mouhamadul Hafiz di Mouhamad mu ñu wattu yëkkati kàddoom ak baatam teg ko ci lu wér ci loolu royteefu Cheikh Ahmadou Bamba la xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa tudd Muhammad fa baatam dénk ko Cerno Biraay muy Cerno mii toog di ibnu Cheikh Ousmane kon Muhammad may Bamba ànd nag Ibrahima Xalilulaay mii Cerno Biraay Muhammad moom mi mooy Muhammad mii ñu tudde ko ko mu ànd ak Cerno mii di Cerno Biraay sama rak manit ma tudd Muhammad Cerno Birahim tudde ma Cheikh Ahmadou Bamba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon jortu naa ni bii barab bu jag la barab buy jaglu la barab buy jagale la waaye nag li nu bëgg a xam mooy kan mooy maam Cerno Ibra Faty Cerno Ibra Faty mooy ki nga xam ne bi yoonu murit doone goudron buy bax ci loxoom képp la ko sëñ Bamba sotti woon dem liggéeyi li nu te tuuru ko mësu ko waru kooku mooy Cerno Birahim Cerno Ibra Faty mooy kan mooy ki nga xam ne ba muy ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba jébbulu xewut yoon wi tàmbaliwut Cerno Ibra Faty mooy kan mooy ki nga xam ne soxna Faty Issa Ndeye moo jëkk jox ay loxo Cheikh Ahmadou Bamba fan la ko defee kañ la ak nan bi maam Jaaratullahi Mariama Bousso yore Cheikhul Khadim bu doon ci lu ñuy askane li nit booba sëñ bi wàccagul mu ànd ak maam Faty Issa ñu dem ca teenu Poroxaan di root ci xaaju guddi goj ba rëcc daanu ci biir teen baag baax sëñ bi ne soxna Jaar yow de xam nga sama mbóot ki nga ànd nag bu la doyee ma dimbale leen mu ne ko waliyu kaamil le te sa baay rekk la gëm lu wët a feeñal du ko feeñal mu ne kon wàcc ma dimbale leen soxna Jaara wàcc Seexul Xadiim mu raam tooloog teen bi dugal loxoom ci biir génn goj beeg baag bi jox leen kere mu ko bëggee fab yëkkati waat teg ci gannaawam maam Faty Issa na ko daa am loo bëgg a wax ak moom Sayyidatuna Xadijatu moo jëkk gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon man it mënumaa doonum Xadijaam waaye moom laa bëgg a jox sama bopp ndax kii mooy atte addina nga la kere la maam Faty Issa jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba ca teen ba ca Poroxaan ca guddi kookee nag moo jur Cheikh Ibra Faty maam Cerno Birahim maam Cerno Birahim gane addina 1862 ca Poroxaan yoor yoorub alxames ni tey di màggalam gii di teg maam Mor Anta Sali dégg gan gi takku ci dégg mu fekk Seexul Xadim di jàng toll ci saar wu naan xasas ci alquranul karim mu ne ko Muhammad mu ne ko Mbacke mu ne ko gan goo gii di boo doon Moussa mooy sam Aaroon bu fekkente laaj nga ko muy góor de moo lay jàppale bu dee jigéen a fexeel baraw seytaane ba ku la umpale tey xam la ëllëg
loolu la ko suñ Mbàkke Moor wax. ñu laaj ñu ni ko góor la foofee la bind téereb toqantal ba borxal ko ca perma ndomba baatu sëñ ma ndaw ba léegi téereb xànjar ba ca la nga benn téer boobu ca gàllaaju keroog la bokk. kooku mooy maam Cerno Birahim ba bés bay daata dellu suñu jóge Poroxaan dem Poas ko te ca Njaabakunda ci 8e suuram bañ ko tuddee bàggal sëñ bi fab ko beroom moom ba delloo ko ñi ko yoroon mu ne li ma ci jublu dama doon sëngi cër yi juróom-ñaar ba seytaan lu ko mën a jaar fenn ndax sama ndimbal kooku mooy maam Cerno Birahim. kan mooy maam Cerno Birahim mooy ki nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom la jox barke. barke nag dafa bokkul ak ceex ak sànja ak ceex day ànd ak sànja ndax léeg-léeg nga jeel dara bëggu la ca dimbali. Cerno nag mës la jeel dara mës la laaj kenn dara li ciy firnde mooy 1912 la sanc Daaru Musti 31 ans la moom dëkk bi nga multiplier ko par 365 mu jox la 11315 jours moom la borom Daaru Musti moom Daaru 11315 jours yooyu li nga xam ne mooy ndawalu ko reeram di 11315 mouton moom la fi reere ci dëkk bi te mës ta jeex mësu koo laaj mësu koo jënd kooku moo yoroon barke ku dul moom mas ngaa jël laaj ndimbal ba na Cerno Birahim benn la laaj ndimbal mu laaj ko kay am kadul kay jeex kadul jeex kadu jeexal muy sunu borom tabaraka wa taala ci kartanu si Ahmadou Bamba sunu borom dafa ko lu bëgg ker la noppee jeel dara kooku mooy Cerno Birahim. nag Serigne Modou def nga lu rafet def nga lu baax def nga lu mag ndax man sa mag laa sa xarit laa sa wóolëre laa sa soppe laa waaye dañoo jiitu ndax borom Sidna Ousmane Noreyni mii ba ko maam Cerno Birahim di yëkkati teg ci loxol sama baay Cheikh Awa Balla booba ñun ñëpp judduwul sama yaay kam jëkk am bu doon góor du ba nga ni Sidna Ousmane Noreyni la mooy sama mag ma topp ca kooke man fii daa fee dëkk defi ne sama yëpp te dee nag doole nga ko gën nga ma koo jox yàlla na nga fi gën a yàlla te it bu caaxaan jeexee dëgg des nag yor nga ay classe yoo xam ne mënees na ca jàpp mënees na ci dund mënees na ca dox bëggoo lu dul Cheikh Ahmadou Bamba gëmoo lu dul Cheikh Ahmadou Bamba barke Rasulullah te sa gëm yàlla wér na ma ni yow gëm nga ne loo am yàlla la ko jox te yàlla du jeex du jeex te loo amaatan nga ko jox sunu borom boo doon denc bi dajale ba nga ni say parking mat na 100 voiture waaw loo am jox ka dara rafetul fi yow sëñ Tuubaa rek rafet fi yow kon nag jooju jikko la joxeelu suñu ko Sëriñ Tuubaa wëlbatu ni Cheikh Ibrahima Fati yi sa lépp xam ne kii la tudde mooy ki la samp di Cheikh mu doo bal lu ne mu def ko ceewte muy borom baatin nga fayee sa bopp Cheikh Moustapha ab sami fi ne gor foofu la yem yow mi yaa gore wëlbatu ko fab sa rakk ju baax jii di Cerno teg ko fi sa wet jox ko sa lépp te wuru la ci lenn kon nag Cerno yow mi nga xam ne yow la sëñ Modou Kara teg fi sa wet ngay rakkam te sëñ ci moom ngeen bokk Cheikh Ousmane sëñ bi am na lu mu bëgg lu muy digle tey leneen loolu maa koy wax fii sëñ Modou Kara Ousmane nee na képp ku ko yaakaar Cerno mooy loxol ndeyjooram Cerno mooy bët moo def tànkam Cerno teg fi seen kanam yéen teelu bi lu Cerno wax la wax lu Cerno waxul waxu ko lu Cerno def la def lu Cerno deful deful firnde bi leer na nañ